حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الحمد لله رب العالمين. mbokki jullit yi noo ngi sant sunu borom subhanahu wa taala, sunu borom moom yi nga xam ne moo wax ci téeréem bu màgg bi, jug leen jëm ci sunu borom subhanahu wa taala jamono yi nga xamee ne yéen a ngi jug jëm ci seen borom, ni ngeen ànd akuk cellant, ànd akuk dal. wa qumu lillahi qaanitiin, loolu sunu borom ci julli la ko wax. borom bi nga xam ne ci alquran daa wax ne julli day yan bu diis la, xanaa ñi ragal yàlla ñoo koy jàppe lu woyof ndax bànneex bañ cay am. noo ngi julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mbooleem koo xam ne jaamu na boroomam, rawatina ci jaamu yàlla gi ñu wax julli, moom lañ xam mu gën caa sàmmoonte ak la yàlla sa boroom sàkku ci biiru julli. mbokki julli di julli ci ponki lislaam yi gën a màgg ci la bokk. ponki lislaam yi nga xam ne dañ koy jëfe di ko pratiquer. waaye julli googu am na lu mu laaj, mooy yëg yàlla ci biir julli gi, toroxlu ci kanam sunu borom subhanahu wa taala ci biir julli gi. loolu daa bokk ci li diiney lislaam di yittewoo di ko sàkk. noonu bi yàlla bi ñuy wax iblis laanatullahi alayhi dafa jëloon kóllëre ci réeral doomu aadama yi ak fitnaan leen. wax yàlla ne ko doomu aadama yi nga xam ne mën naa ne sama alkande ngi bàyyi ko ci ñàkk gu ma ñàkk su jootal seen maam ci sa ndigal, danaa leen dikke wet gu ne, ci seen ndijoor, ci seeni càmmooñ. summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim, ci seen kanam ak ci seen ginnaaw. amul genn wet goo xam ne dees na fa bett doomu aadama man ko faa yàqal lu may nga xam ne danaa jaar ci wet googi. loolu bam ko waxee ci kanam sunu borom yàlla ba àggal, borom bi weddiwul lam wax, waxut itam ne da koo mënut, waaye daa wax ne man de samay jaam doo leen mënal dara, amoo ci ñoom ak noteel. bi nga xamee ne iblis jël na engagement boobu, warlu na ne dana def loolu, bokk na ci pexeem yi gën a rëy mooy fab bi doomu aadama yi ci julli gi nga xam ne moo gën a màgg ci mbooleem xeeti jaamu yàlla yi bu ñaari baati seede yi jàllee. di jax-jaxeel doomu aadama yi ci seen biiri julli ngir xañ leen bànneex bi nekk ci biiru julli, waaye bëgg jaam ñi julli buñ sëlmalee duñ ca am dara, ndax julli du mooy yëngu yi rekk la yàlla sa borom soxla, rukuu ak sujud boo xam ne jaw fa dara newul ca biir, loolu yàlla sa borom soxlawu. mbokk yi alxusuu mooy ak teewlu, yëg yàlla sa borom màggaayam ci biiru julli mooy njëkk a jóge ci xeet wi. moo tax Xudayfa kenn la ci saxaaba yi day wax ne yéen day seen diine li ngeen ci njëkk a ñàkk mooy alxusuu. diine lislaam ndigal yi bari na lool, waaye ndigal li nga xam ne moom ngeen ci njëkk a ñàkk mooy alxusuu,
mooy ak teewlu yàlla ak màggaayam ci biiru julli. daana li ngeen di mujj a ñàkk nag mooy julli. lu àddina doy waar rek du tee nga gis kuy julli, waaye baraana kuy julli koo xam ne sàcc ba ñuy dàq ngir ne daa am lum jël te mu yëfi jàmbur kookee di jullee ko dàq sàcc ndax ma ngay sàcc ci biiru julleem loo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko tudde ab sàcc. bu ñu agsee ci xadis bi danañ ko tudd. Xudayfa nee na danañ dem ba jëmmi jamono ci kanam tuuti nga dugg ci jàkka gis ñéppi julli waaye doo ca gis xaashi, doo ca gis koo xam ne màndargam xusuu ma nga ca moom. yi nga xam ne nag day waral xusuu ci julli ñaari mbir dong la. ñaari mbir yooyu menn mbir mi danañ ko indi ci sunu xutba bi, meneen mbir ma ca des ñu ajandi ko. julli dafa am yoo xam ne dalay ñoddil xusuu, dalay ñoddil ak teewlu ci biir julli gi, dala ciy dimbale, waaye daa am yoo xam ne dafa war a jóge ngir nga mën a am xusuu googu. bi jiitu ci mbooleem yi nga xam ne mu nekk ci sunu kanam mooy al istidaadu lis salaati wa tahayyu ilaha. ak julli dañ koy waajal, ak julli dañ koy waajal. moo ne sunu tukki àddina yi rek dañ koy waajal de. ku ci waajal tukki 3 heures wala 4 heures ku ñëw ci kër gi rek dana xam ne yow mii ci ab tukki booy waajal ci nga nekk, ci defaraat say dàll, ci defaraat sab saak ngir lan bëgg a tukki. doo gis mu ko jox jenn jëmm ci àddina muy waaj a tukki dem ba 10 minutes des ca tukki ba mu soog a jublu ca waaj ga, déedéet. daa bokk nag ci li ñuy waajale julli mooy noddukat bi. soo ko déggee muy nodd, am na lu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sant: ida sami'tumul mu'adhin fa qulu mithla ma yaqulul mu'adhin. saa yu ngeen déggee am noddukat di noddu na ngeen wax lu mel ne la muy wax. su ne allahu akbar yow itam nga ne allahu akbar. xanaa mu ñëw ba ci hayya ala salah wala hayya ala al falah, foofee moom dañ laa sant nga ne laa hawla wala quwwata illa billah. xoolal ki nga xam ne dégg nag nodd mu ànd ak noddukat ba, te nodd googee di ab woote bu bàyyi ko ci yàlla gumi woo ay jaamam ci ak texe. noddukat ba naan hayya ala salah hayya ala al falah, ñëw leen ci texe gi. nattaleel ci sam xel bu amoon koo xam ne waxtu wu jot day taxaw ca buntu jàkka ja naan ñëw leen jël seen nangam ji nga xam ne ci àddina la aju, benn ay million la wala ay junni la, ñëw leen jël seen wàll ci xaalis bi. foog naa ne fees dell la jàkka jee def. xoolal baat bi noddukat bi wax hayya alal falaax, ñëw leen ci texe gi, te muy ak texe dëgg-dëgg. ndax suñu borom yàlla moo ne ci alquran: qad aflaha al muminuun alladina hum fi salatihim xaashi'uun. kon ànd ak noddukat bi sallahu léeg-léeg nga gis koo xam ne ay jàkka yu bari danañu nodd ci wetam, amu ci benn bu muy topp ca la muy wax. mi ngi ci moom mbiram, mi ngi ci mbiram, amul benn noddukat bu muy àndal ca la muy wax. noona bu noddukat ba àggalee nga jàng ñaan gi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne saa bu am noddukat daanalee ak noddam, saa bu daanalee ak noddam ni ngeen ko wax: allahumma rabba hadihi da'wati taama bañaan nga jeex. noonu njàpp mi nga xam ne moom ngay waaja ñëwee ci jàkka ji nga rafetal njàpp mi. bu fekkee sax day jar nga dem nafaraat njàppum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nam daan jàppe nga góorgóorlu gam-gamle ko ak ni ngay jàppe ndax niroo na wala niroowut. su niroowut bàyyil ni ngay jàppe te fekk yonente yàlla Muhammad ci nam daan jàppe, nga rafetal njàpp mi. noona itam booy ñëw ci jàkka ji ñaan gi yonente yàlla Muhammad jàngale: allahumma ij'al fi qalbi nuura wa fi basari nuura wa fi lisaani nuura wa fi sam'i nuura wa min fawqi nuura wa min taxti nuura. ñaan gu gudd la. yàlla saa xol bi def ci leer, yàlla saa làmmiñ bi def ci leer, yàlla saa dégg gi def ci ak leer, yàlla sama gis bi def ci ak leer, yàlla sama kaw def ci leer, sama suuf def ci ak leer, sama càmmooñ, sama nijoor, sama xol bi, sama fépp nañ ci def ak leer. bal wa azim li nuura, leer gi nga may jox nanga ko màggal réyal ko. loolu xoolal ki nga xam daa jëm ci jàkka ji di ko wax te ak seegul ci julli gi.
noona bi mu duggee ci jàkka ji ñaan gi ñu war a ñaan ci kuy dugg jàkka mu wax ko fekk sol na yére yi gën a rafet yaa bani aadama xudu zinatakum inda kulli masjid na ngeen waaj bu ngeen di julli si loolu suñu borom yàlla moo ko wax ba nga ñëwee ñu yemale sàppe sa nga yëg ne sàppe sa dañ ko war a yemale nga ànd ak ña nga xam ne ñoo yemale sàppe sa ca yemale sàppe sa loola daa bokk ci li ñuy waajale julli ca salafu saalix dañ ci daan gis koo xam ne bi waaj julli tusubaar mbaa takkusaan mbaa timis day mel ne kuy waaja tukki bu sori ci tukki addina yi ngir bàyyi gum bàyyi xel ne am na ab taxawaay bu mu nar a am ci kanam suñu borom subhanahu wa taala ñaareel bi mooy ci biir julli gi nga ànd ceekuk dal sallaahu léeg-léeg nga gis ko julli koo xam ne doo xam dëgg ndax day gaañ boppam sax wala day julli koo xam ne bu rukkooyee balaa àgg ca rukkoo ba sax siggi bu siggi woon tey ji balaa ne jonn jàllaat noona lay def ba julli ga jeex sallallahu alayhi wa sallam day daawut jullee noonu moom day kaana yatma innu hatta yarjia kullu azmin ila mawdii su ma saana siggi day taxaw jonn temm ba nga yëg ne moom mi taxaw na bu ma saana jóge ci sujjóot itam noona lay def nga xam day ànd ak dal sallallahu alayhi wa sallam nee na abu qatada aswa'u nnaasi sariqa alladi yasriqu min salatihi sàcc lu bon a bon la waaye am na koo xam ne càccam gi ñaaw gi mu ñaaw daa jéggi dayoo abu qatada ne ko ya rasulallah ndax nit dana sàcc ci ak julleem mu ne ko waaw laa yutimu rukuaha wala sujudaha koo xam ne rukooyee du ko matal sujoodee du ko matal kooku ma ngay sàcc ci biiru julleem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dellu wax ne koo xam ne say rukoo du mat say sujood da nga koy cof dangaa mel ne ku xiif koo xam ne ñaari tàndarma nga lekk wala benn tàndarma du la fajalub xiif julli li tax suñu borom subhanahu wa taala sant ko jaam ñi bu fekkee ne dafa woo ko ni nga xamee ne noonu la ko yàlla santaane loo gën di doon mag di gën di maanaa dem da ngay gis ne daanaka doo jëriñu dara ci biir julli gi bokk na ci liy dimbale doomu aadama ci biir julli gi mooy mu jàpp ne maanaa julli gi lay mujj julli ci àddina julli gii mu taxaw nii di ko julli mën naa am ci la ak faatu di ñëwee mu mel ne daal kuy tàggoo loolu abu ayuba yent yàlla muhammad nee woon ne ko salli salaata muwaddi moo ne day loolu gis nañ ko ba tey gis nañ kuy sujjóot dem faatu ci sujjóot ba gis nañ kuy rukoo faatu ci rukoo ba kooka de bu fekkoon ne jamono ba muy faatu ma nga ànd ak teewlu suñu borom subhanahu wa taala kooku de ak mu jëm mujj gu rafet la bokk na ca mooy ngay seetantal laay yi ngay jàng loolu moo tax di fekk jataay yi nga xam dañ fay leeral alxuraan mënul ñàkk alxuraan wax yàlla la joo xam ne su fekkee ne jaam bi biñ koy jàng mi nga xam li ñuy jàng lu mu doon sallaahu du ca doyal menn mag moo xam ne màgget na lool kenn ci quraaw yi mi ngi sun jamono sax nee na damaa sëlmal fekk damaa jàng suratu almaida mu daa ne ma tee nga jàngalaat nu saar wi ci topp muy laaraaf te boo xoolee day mel ne mën da taxaw waaye déggu gi muy dégg kàddu yàlla ak xam gi mu xam li yàllay wax loolu moo neex ci moom kon di setantal laay yi ngay jàng ci biir julli gi dana la dimbale ci man caa teewlu sunu borom yàlla nee na kitaabun anzalnaahu ilayka mubarak li yadabbaru ayaati dañoo war a setantal aay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ak julleem noona la daan def su rombee laay joo xam ne day wax ci mbirum yërmande mu ñaan yërmande door a jàll ci niral buñ ne yudxilu man yashaau fi rahmati yàlla day ci yërmandeem ku ko neex la cay dugal mu daal di ñaan yàlla foofa day yàlla nga ma dugal ci sa biir yërmande su yàlla ne wasalullaha min fadli ñaan leen yàlla ci ngëneelam mu ne yàlla day maa ngi lay ñaan ci sa ngëneel bu yàlla waxee ci laaya di tëkkuwaate mu ñaan yàlla musal ko ca tëkk yooyee yonente yàlla muhammad noonu la daan jullee sallallahu alayhi wa sallam saïd ibnu ubaydillahi taai nee na gis naa saïd ibnu jubayr muy jiite doomu aadama yi ci ramadan idil aglalu fi a'naqihim wassalaasil yusxabuuna fi lxamim nee na da koy baamu di ko baamu da koy wax di ko baamu lu tax dafa ànd ak maanaam xam li yàlla sa borom di wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sunu yaay Aïcha nee na du ma fàtte mukk guddi gi nga xam ne daa tëdd fi man ba yàgg mu daan ne ma darini ataabadu li rabbi bëgg ngaa wetli ko sama jëm lool waaye bàyyi ma dem jaamu ji suñu borom subhanahu wa taala ci guddi gi nee na guddi googu day naafila ronkoñ yi di sotteeku
ba sikkinam bi dafa simbooron xooñ muy wéy di jàng ba barab bi mu toon jullee dafa mujj tooy xip Bilaal bi mu ñëwee ci fajar gi daal ne ko yaa rasulallah ndax da ngay daj lii ngay daj nii te yàlla baal la sa bàkkaar yi jiitu ak yi ci mujj yëpp mu ne ko afala akunu abdan shakura daa ne ko bii ci guddi day wàcce nañ ci man laay joo xam ne waylun liman qara'aha wa lam yatadabbaraha mbugal ñeel na képp ku ko jàng te seetantaloo ko te mooy inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi leyli wan nahaari la ayatin li ulil albab bokk na ci liy dimbale doomu aadama ci biir julli mu mën a teewlu mooy mu bañ a gaawantu laaya bismillahi arrahmani arrahim taxaw ab diir alhamdulillahi rabbil alamin lii de mooy sunna su yonente bi sallallahu alayhi wa sallam noona bu fekkee mën nañoo neexal njàng ma mooy jànge ko ci atte yi nga xam ne moom lañ santaane ñu war koo jànge alxuraan nañu war a xëcce fa ñu war a xëcce la jaadu ñu war a nosal baat foofa loole lépp ñu bàyyi ko xel ci biir julli day nu dimbale ci mën a teewlu beneen bi itam ñu yëg ne yàllaa ngi wax ak ñun ci biir julli gi alhamdulillahi rabbil alamin bi nga ko waxee yàlla nee na saa jaam ba sant na ma nga ne arrahman arrahim yàlla ne saa jaam ba kañ na ma nga ne maliki yawmi diin mu ne bàkk na ma nga ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in yàlla di wax ak yow fekk yaa ngi ci biir julli gi loolu boo ko teewloo lu rëy fi yow lay doon da dana la dimbale ci ak julli bokk na ca la cay dimbale doomu aadama te waroom xam-xam yi wax ko mooy sa loxob ndijoor bii nga teg ko ci sa loxob càmmoñ bii ne ret ci kanam suñu borom subhanahu wa taala Ahmad ibn Hanbal laaj nañ ko lii moom lana tax mu ne loolu day wane jaam boo xam day mel ne dañ koo téye ci kanam suñu borom subhanahu wa taala dana ko dimbale itam ba ay wokkutoog dugal loxoom feeg yépp du ko def yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñun yonente yépp yàlla loolu la nu digal inna ma'ashira al anbiya umirna an nadaa aymanana ala shama'ilina amul benn yonente bi moo sa jaar fii ci àddina lu may noonu la daan jullee mbokki jullit yi bokk na ci liy dimbalee mooy xool ci fi ngay sujoote bañ a xool ca kaw mbaa di téen mbaa xool ci sa wet mbaa xool ci déedéet yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da daan xool fi muy sujoote bu ma saana dem ba nga xam ne nag mi ngi taaya baaraam bi nga xam ne moom lay yëngal muy baaraamu sànnikaay boobu moom lay xool yëngatu googu muy yëngatu nga di ko bàyyi xel da lay wan ne yaa ngi ci julli gi jeexagut bokk na ci li nga xam ne dana dimbale doomu aadama mu mën a teewlu ci biir julli mooy muy xeetale ci saar yi léeg-léeg mu jàng saar wi boo lëgee mu jàng weneen saar boo lëgee waaye julli goo xam ne daanaka gëndul ñaari saar naam baax na de naam waaye saari alxuraan yi léeg-léeg nga àgg ci saar woo xam ne si dana am lu mu def ci yow loo xam ne boo yemoon ci saar sàngam du demee noona moo tax alayhi salaatu wasalaam daanaka lu ne jàng na ko ci ak julli gi Saïd ibn Jubayr nee na am na timis goo xam damaa ñëw fekk ko muy jàng sooratu Tuur bi mu agsee ci am xuliqu min gayri shay am humul xaaliquun nee na tuuti saa xol bi génn booba nekkagul sax ab jullit nee na booba la lislaam tàbb ci saab xol ba ni ma dugg ci lislaam bokk na ci li nga xam ne da lay dimbale mooy ñaan yi nga xam ne yonent yàlla Muhammad da ko daan ñaan ci biiru julli nga leen di xeetale léeg-léeg du'aawul istiftaax nga ne subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka asmuka wa taala jadduka wa la ilaha gayruk léeg-léeg nga ne allahumma baa'id bayni wa bayna xataayaaya kama baa'adta bayna almashriqi walmaghrib allahumma naqqini min xataayaaya kama yunaqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas loolu yonent yàlla Muhammad bu ma saana kabar daana ko jàng léeg-léeg mu jàng lii ci rukoo nga bañ a yem rek ci subhaana rabbil azim léeg-léeg nga ne subuhun quddus rabbul malaikati wa ruux léeg-léeg nga ne allahumma laka rakaat wa bika aslamtu wa bika amantu wa laka aslamtu wa alayka tawakkaltu anta rabbi xashaa laka sam'i wa basari wa lahmi wa azmi wa asabi wa mastaqalla bihi qadami yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu ci nekk def na ko noonu itam boo rukkoo ba siggi léeg-léeg rabbana laka alhamdu léeg-léeg rabbana wa laka alhamdu léeg-léeg allahumma rabbana wa laka alhamdu léeg-léeg allahumma rabbana wa laka alhamdu lu ci nekk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko ca sujud ba itam léeg-léeg allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu xashaa wajhi lilladi xalaqahu wa sawwarahu wa shaqa sam'ahu wa basarahu fa tabaraka allahu ahsanul xaaliqin yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci taaya léeg-léeg mu ne attahiyatu almubarakatu salawatu tayibat léeg-léeg mu ne attahiyatu tayibat xeetale googu muy xeetale ci biir loolu dafay dimbale doomu aadama ci biiru teewlu noona itam jàngat bu baax as-salafu saalih nañ daan jullee wallahi boo demee di xool jullik saxaaba yi boo demee di xool jullik taabiyoon da ngay rus da ngay fekk ci ñoom ñoo xam nañ daan jullee dafa yéeme Maslamatu bnu Bashaar mas naa julli ci yenn jàkka joo xam ne dañoo julli ba yàgg
am genn wàll ci jàkka ji daal di mabbu bi mu sëlmalee lay laaj coow li lan la ñu ne ko jàkka ji dafa am wet gu ci mabbu mu ne man da yëgu mu ci woon dara ngir lan teewlu sunu borom subhanahu wa taala ngir lan teewlu màggaayu yàlla subhanahu wa taala amir mi nga xam ne ca taabiwoon la bokkoon dañuy waxtaana moom ba yàgg ñu ne ko waaw yow ndax julli boo ci julli da nga am sa xeet fu muy dem atuhaddisu nafsaka fi salaa mu ne ndax man am na lu ma gën a bëgg ci julli ba saa xel di ca dem ñu ne ko dee danoo bëgg a wax ne léeg-léeg ngay julli sa xel di nekk ci sa njaboot ak say doom ak yooyu mu daa ne man damaa foogoon ne ci àjjana la seen xel di nekk wala alxurul iin daa ne wallahi ñu jël ay gobar di ma ko jam muy génn ca geneen wet ga moo ma gënal sama xel di nekk ci lu sunu borom subhanahu wa taala te kooka day mën naa am bokku sax ci saxaaba yi ma nga bokkoon ca taabi'un ya Saad bin Muaz ca saxaaba yi la bokk moom nee na man am naa ñetti jikko yu ma yàlla defal yoo xam ne su fekkoon ne saa melo yépp noona laa cay mel de kon la kuntu ana kon maay waajat benn ba mooy man su ma nekkee ci ak julli sama xel du nekk ci lenn lu may julli gi beneen bi su ma déggee yonent yàlla Muhammad wax dara du ma am sikki sàkkate ne li mu wax dëgg la beneen ba ca topp mooy saa yu mu àndee ci ab néew sama xel du nekk ci lu may néew bi lan lañ ko war a laaj lan la war a tontu loolu rek sama xel nekk ba keroog may ñibbiwaat mu ne melokaan yi yàlla may na ma ko maa ngi koy sant su fekkoon ne melokaan yëpp noonu laa ci mel kon alhamdulillahi rabbil alamin bokk na ci nga xam mazaayal xusuu mooy toroxlu ci julli la nga xam ne moom lay jëriñ doomu aadama nga xam ko dala dimbale lool mbokki julli yi sunu borom subhanahu wa taala lii mu sant muy ak julli doonut lu wayaf ndax moom la ñuy njëkk a lijjanti ëllëg yawmal qiyaam saa yoo xamee ne yaa ngi julli jàppal ne yaa ngi ci kanam balance yi sunu borom yàlla yi booy sëlma rek ñu jël julli gi teg ko ca kaw balance yi war koo seete sëriñ bi seetal maanaam bis penc ni mu doy waar ñu indi ay balance yàlla teg ko te la ñuy njëkk a seet ci doomu aadama mooy julli yim daan julli bu baaxee lépp baax su baaxut kenn du lijjanti waat leneen yàlla na yàlla boole ci ñi mën a julli yàlla na sunu borom subhanahu wa taala dimbale ci julli yàlla na yàlla sama borom dimbale ci julli wallahi boo xoolee ci jamono ji ak ni mu tëddee naam ñëpp ak mën a yam ñu ngi julli waaye ndax rek day waar lool léeg-léeg nga xool doomu aadama ba yàgg nga woo ko mu ñëw nga ne ko man dama laa bëggoon a laabiire mu ne bismillah nga ne ko ni ngay jullee nii mu ne wallahi damaa nekk ci ay yitte damaa nekk ci ay xat-xat maanaam médecin la damaa nekk ci ay xat-xat damaa nekk ci ay yitte daa am ñu may xaar ca place ba ñenn ñi sax jëralu leen sax moom julli tëj seen place far benn yoon fa la ñuy nekk te buñ demee ñenn nat ñi sax moom ñoo ci gën a doy waar moom dañuy boole liggéeyub jaambur la ñuy yor tusbaar takkusaan timis gee buñ demee ba ca kër ga boole lépp buñ ko doon boole te dañ koy teewlu sax waaye parax lañ ko def ba mu àgg te nag di yaakaar ëllëg yawmal qiyaam suñu borom yàlla fay la ci julli googee yàlla day li mu wax ci alquran mooy qad aflaha almuminuun alladina hum fi salatihim xaashiuun julli ñi nga xam ne dañuy teewlu ci seen julli ñooña day am nañ ak xusuu ñooña am nañu texe yàlla na ko yàlla defal wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin